beneen combat le 12 avril ñu ànd ak Bamba Milano mu yemool samedi le 12 avril fii ci arène nationale ñu ànd ak Bamba Milano ci diggante Zou Capo ak Zo Boy combat ba diggante Malika ak ki nga xamante ne mooy lan Pikine diggante Malika ak Pikine ginnaaw raay du yomb na ndax Malika ak Pikine ginnaaw raay moom am na loo xamante ne mu ngi ci seen diggante Zou Capo jege si tuuti Zou Capo nuyu naa. waaw maa lay fay Mado di siyaare waa Malika yëpp quoi Kër Massar montagne di bëgg ñëpp quoi ci di woo ñëpp tamit ci làmb ji quoi maa ngi bëgg ñëpp képp kuy bëgg Zou Capo fépp foo mën a toll maa lay bëgg surtout kaw Dior maa leen di bëgg quoi terminé su Malika waa barax ba du ma leen fàtte sama boy maa ngi nuyu ñëpp quoi di siyaare ñëpp quoi. Zo nuyu nañ la. waaw maa lay fay Mado maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp di siyaare ñëpp waaw du nuyu Pape du nuyu gars yi fi nekk yëpp waaw mooy loolu du nuyu fi ma jógee di nuyu fi ma jógee fee Pikine maa ngi nuyu ñëpp waa jant bi ñi ma dëkkal sama boy maa leen nuyu ñoom ñëpp di woo waa Caaroy di leen nuyu bu baax na si làmb ji billaahi di leen wax ñu nañ waaj nag làmb ji seen làmb la billaahi di woo waa Pikine képp ku nekk Pikine maa lay woo si làmb ji waa jant bi bàyyi ma kenn fi ma dëkk mooy loolu waaw. lu la dugal ci boy bi jege si. lan moo la dugal ci suuf. boy bi dara dugal mu si moom boy bi dafa bëri wax. waaw boy dafa bëri wax. da waxoon làmb ji du pour wax làmb ji jëf la pour jëf la. man de génn naa yow lan laa wax ak yow bu ñu taxawalee làmb ji ba léegi. yaa ngi tagg sa yaram. lan laa wax ak moom bu ñu taxawalee làmb ji ci laay laa wax si yow jëmale ko si yow booy. booy la ma lay wax mooy lenn la le 12 ñëwal rek daanu loolu rek laa am lu may wax ak yow amuma wax lu may wax. c'est que day nekk di fooyee xelam quoi man wax naa ko li ma koy wax. nee na le 12 da mooy dóor ma daanu nee naa la lu bis ba taxawal nga dëggal sa bopp man bëréew ma damay xeex si wax naa damay góor. nee nga damay xeex si man damay xeex si. dama reeral góor. waaw làmb ji si yow la des pour mu neex si yow la des. teg tànk ginnaaw góor. yàlla na ma safara jël addiya. kii xam nga mëru média la quoi day nekk si média yi di bëri. ginnaaw dama ko tegal kii la tànk góor. kii du bis ba du def dara barki maam Serap Fall. billaahi loolu nga yaakaar rek dof. yow loolu nga yaakaar rek. li may ñaan mooy ndam te dama koy am sa kaw incha allah. maa ngi woo ñëpp. fi mu toll nii. làmb ji du wax sax. dañ ko war a safal ba mu saf. kii maa moom suñu làmb caba laapa galaapa cee la jekk sa morom iit. nga ne lan. kii dama koy lekk. nga ne lan la caba billaay galaapa cee. day bëre ba naaw ku jekk sa morom iit. déggoo lu ma la wax nee naa ko man la kaw joor. jéggi si déggoo la may déglu jéggi siraat. da nga may déglu man la kaw da nga may déglu waaye. ay waxi Dame Junior gëmal sa bopp mel ni man gëmal sa bopp. Dame Junior sama waay la day ñëw sama koñ damay bëgge. si li bu ñëwee ñëpp si xaj du pàccee taxal ñëpp ay Dame Junior ñoom ñëpp dañ siy tax dëggal ma la wax wuy ma fii si li bu ñëwee day pàccal ñëpp ay Dame Junior ñoom ñëpp si xaj ay Dame Junior ñoom ñoo ngay xalaat ñëpp ñoo ñëpp des xaj ay ngaaxa lañ ko waa mooy loolu noonu damay caw àll xiir bi la 13 déggoo la ma la déggoo la ma dama la man la waa kaw joor kii wax jee fi nekk rek wax jee fi nekk déggoo la ma la garaaw sama kaw man la waa kaw joor mbëbës da ngay jéggi siraat dal filaa wooy booy ma fekk ci baaro bi ngay lappi dama lay ting dugal la ci filaa wooy ñëppay kontaan tegal la lu metti ñëpp laay fay ba wis leen doo fay dara yow da ngaa ñeme gaar barki Seydina Muhammad boo mbayaaree rek booy boo mbayaaree booy dañ leen fekk seen tribune booy dañ leen fekk ba seen tribune la duma waa Caaroy ci kaw tribune bi inshallah dama lay daan ba pare duma waa Caaroy say supporter ci kaw tribune bi booy bu kii dafa kii nu muy waxee rek nga war a xam ne kii tapet la kii lu muy wax ne jëfee ko du ko jëfe at ba ñàkk baay mënu ma ñàkk du ko jëfe du bis ba maa la ñaan nga dëggal sa bopp tapet kenn du ko waxu ñàkk nga dëggal sa bopp la nga taxaw nga dëggal sa bopp li ngay wax ni tegoo ko fenn li ngay wax ni xam nga ni gëmoo ko sama alal mu ngi ci yow dama lay duma daan la dem jëli ko alal bu ma ko jëlee mooy yàgg mooy sa victoire dëgg la sa alal bu ma ko jëlee mooy yàgg kon xam nga ko kon xam nga ni jël naa sa alal yow nangu naa lépp mu ngi si yow dama lay duma daan la dem jëli ko dara lépp laa nangu si yow te du bis ba ngay gën a sib yow mooy war na sëriñ dama xamoon doo dugg si man de parce que maam Serapha tapet nga may sama xamoon doo ma dugg si yow yow booy tapet moo tax ma dugg si yow jàpp sigi mu jeex bi doo dërëm sëgg jàpp sigi mu jeex bi maa la ngay wax yéen Baye Fall yéen dof yi sëgg jàpp sigi mu jeex boo sëggee sa bëdi laay loxo de booy yooru ngay def si lamb ji teewal nga génnee bët yàlla na ma safara jël addiya booy déggoolu ma la boo sëggee say yooru jàpp sigi mu jeex doo dërëm maa la gën a nekk dëmm ngay woote nooxoor baay nii bu ñuy ñëw di indi jaxatoo non booy xanaa déglu ma booy wala bàyyi di sàcc samay kele booy suma rak déglu ma bi dëmm baa ngi nii nooxoor bi vampire bi kulunaa bi déglu ma la wax bàyyi di ma sàcc samay mbir gaan suma rak déglu ma la wax xam nga lu may sàcc yow duma la laaku nii di woo ay Dame Junior ay ñooñ di daw laaku ma la nga dëkk Dame Junior dof géejawaay la dëkk kenn xamee ma man xaw ma kenn ku dul waa Pikine wala tingee xaw ma kenn ku dul waa Pikine ak Thiaroye ma déglu ma la Fadam 2 laa soxla Fadam 2
kii bëre grand combat koo tuddul Fadam 2 bàyyi turu jaam ngay yàq ngay Fadam 2 du yow war na Serigne Touba du maag yow sa morom man ak yow la bàyyi ba génn si man nga soog a wax si du maag yow kooku maa ko fi taxawal booy bu ko nar a yab ma ñëw baare ko tege dama la gën a soxla kooku man maa ko fi taxawal laa dama lay dóor kooku man maa ngi si ginnaawam para man maa nekk si ginnaawam kooku moo formé laa wax ndaama bi ndaamal kajoor bi su ma la jàppee dama lay dóor ba lekk la lekk. loolu la foog ayca arrière leen tàggatoo. tegal sa bopp moo dóor la ba lekk la dinaa la duma dinaa la daan yaa émission ngay waxee nii émission ngay waxee te man xoolal zoomer na de. daan naa la bu yàgg wajee fi nekk rek daan naa ko bu yàgg zoomer na de. maa ngi si leneen billaay wallaay ay woo waa Malika quoi bu baax lamb ji lamb Malika la quoi Kër Massar benn barak yëmbal bërë bii nii wooteel bu ko faale. bërë bi mu ngi pokoleeru quoi di dagg yaramam instant day kine laamu quoi parce que amaana xam nga fi mu dëkkee la quoi Pikine ñoom ay waxat lañ tàmm nañ fii quoi jël bi ñoom dañuy ñëw rek daanu ay jéegu arène nationale lañ quoi sib nañ leen maa ngi woo waa Malika bu baax quoi di woo sama autorité Malika yi waa ku ci mel ni Bado Dia Ndiogu Saw Talla Gajaga Laay Diop Papa Magor maa ngi woo Zou Kaana sama papa sama xarit damay jox doole di ma may xaalis maa ngi koy woo bu baax Zou Kaana waaw noonu la demee di woo ñëpp quoi ci laamu gis ku ci mel ni sama grand abou day sonn ci man quoi sama kosu mbel sama kosu bamba ñoo dañuy sonn ci man quoi maa ngi woo ñëpp di la wax booy da ngay sëgg jàq si bi mu jeex yow boo sëggee sa bëri du ko fekkee ba ngay sëgg di xool yow boo sëggee sa bëri da nga koy ñaax jërëjëf woote. waaw bisimilah man maa ngi woo waa Thiaroye waaw di woo waa Thiaroye ñëpp bàyyi ma kenn sama boy maa leen di woo foofu noonu ku si mel ni ñoom Baye Dina Sanluwaa bi waaw sama équipe bi mooy loolu maa leen di woo ñoom ñëpp waaw di woo waa TPK bàyyi ma kenn waaw laamu ji seen laamu la ku si mel ni Fallou Café mafia café bi bàyyi ma kenn mooy loolu maa leen woo ñoom ñëpp waaw di woo waa Thiaroye yëpp bàyyi ma kenn cat ba cat waaw du ma jugee foofu dugg Pikine maa ngi woo waa Pikine bàyyi ma kenn fu ma jugee jant bi bàyyi ma kenn cat ba cat jant bi bàyyi ma kenn xale mag ak ndaw maire pa bàyyi ma kenn jànq ñëpp na ñëw si laamu ji jàpp si mooy loolu ma ñëw daan booy bi ñibbi si incha allahu rabbi dégg nga du ma fa jugee di woo waa Benzo du ma fa jugee du nuyu sama waay Isaaka du ma fa jugee du nuyu Isaaka di nuyu Isaaka mooy loolu Isaaka sama waay la chaque jour sama lamb da si jàpp moom may jëndoon sama bologu ticket waaw di ko wax lamb ji nag sa lamb la waaw yow rek laay xaar Isaaka mooy loolu nañ si jàpp bu baax a baax a baax mooy loolu ma daana la booy bi comme dab indil loxo mooy loolu billaay wallaay kii da la wax ne nag dafa pokaleer dafa bëri wax bàyyi sa wax ji mbër bàyyi bëri wax baaxul waa Benzo. maa ngi woo waa Benzo waaw noonu la demee maa ngi woo waa benn barak Kër Ndiayane maa leen di woo quoi foofu laa fooyee Xaadim Ndiaye Ablaye Ndiaye bala maa Malika Place maa leen di woo Malika Place noonu la demee maa ngi woo ñëpp daal sama fans yi ku nekk maanaam ku ci mel ni Aben Mbaw nekk ba doo tee sa loxo yi ku ci mel ni Aben Mbaw nekk ba Espagne yaa ngi comprendre man dama am ay link man dama am ginnaaw yaa ngi comprendre dama ay link yoo xam ne dañoo nekk ba Espagne ay Aben Mbaw ay déggoo lu ma la ay ñoom Leuz déggoo lu ma la Leuz mu ngi nekk ba États-Unis maa ngi koy woo ci lamb ju baax a baax waa sama lamb yooyu jëlal na ma ñaari bolok bii sas naa ko ñetti bolok noonu la demee maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci lamb ji quoi surtout waa termini sama mafia bi war na Serigne Touba ambalante super yi ndaama maa ngay woo savaru super bi moom mu amee lamb day taal super am ñëw ba esaat yóbbu ma dem jëliwaat booy indiwaat leen maa ngi koy sant bu baax waa ndaama di bëgg ñëpp quoi di sant ñëpp doy na waaw du ma jugee du nuyu waa Difoncé mafia Difoncé bi waaw mooy loolu mafia Difoncé bi maa leen di nuyu waaw mooy loolu di doon wax lamb ji mooy loolu seen lamb la na ngeen ñëw gaan mooy loolu waaw defe naa ñëwee fii ñu jàpp leen incha allahu rabi dóor duma leen daan leen waa Difoncé ama seen fay maa leen di woo si lamb ji waaw dama fa jógee di woo Ousmane borom Amérique di la wax lamb ji sa lamb la Serto borom Amérique di la wax lamb ji sa lamb la samay mag lañ waaw mooy loolu ñoo bokk benn deret di leen wax ne lamb ji seen lamb la waaw di woo sama boo yëpp ku si mel ne Maguette Wade ama fayam quoi lamb ji ba mu taxawee ba tey billahi wallahi moo ngi si jàpp bu baax a baax ama fayam di woo di nuyu sama boo yëpp di leen wax ne mooy loolu quoi billahi wallahi lamb ji dañ si jàpp bu baax a baax Baye Mass jërë nga jëf